asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla su ko defee ñëwaat Al Khalifa TV bëgg a ñëw defaat jàngat rek ci mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr ak Diomaye Faye président Diomaye Faye su ko defee rek ñu am ci tuuti gis-gis rek ci mbir bi gis nañ ne ci ay rumeur wóoruma nag ci ay rumeur ñu ne Adji Sarr jël nañ ko yóbbu ko Suisse su ko defee rek am na ñu naan noo nañ tëj aéroport yi gars yi waruñu jàll il faut mbir bu leer xam nga jamono juñ toll nii ak coone bi ñu daloon lépp 2021 coone bi ñu daloon ci mbirub Adji Sarr Ousmane Sonko jàppal Ousmane Sonko loolu la ñu dégg ko ba dëkk bi yëngu fii am ñu ci dee am ñu ci yàqule seen bërëbu liggéeykaay am ñi nga xamante ne seen loxo jaan dafa yàqu wala seen tànk wala ñi nga xamante seen bët loolu leen gis ko fa kon rek jamono juñ toll nii soxla leen leneen lu dul yeewaat ay dossiers yoo xamante ne ay fitna rek la ñuy jëral am na ñooy wax naan mbir bi dafa war a leer parce que tuumaal ñu daan tuumaal Ousmane Sonko il faut ñu xam kii nekk ci ginnaawam kii nga xamante ne moo doon manipuler Adji Sarr il faut mu leer pour ñu jéem a xool li ñuy teg ci kawam yooyu yëpp jaru ko mbokk bi. Bassirou Diomaye Faye il faut mu leeral mbir bi il faut mu convoquer il faut mu lii il faut mu laa la ñuy soog a tàmbali kii nga xamante ne yaay soog a tàmbali nag li ngay jéem a instauré mooy leen mooy paix jàmm salaam jàmm mooy tax moom mu tal la nga xamante ne mooy réew mi mën a defar mën a xalaat mën a liggéey réew mi li nga xamante ne moom la ndaw yi bëgg mu nekk ci waaye nag suñ ko fexee rek ba dugal lool ci boppam ba mu fexe bay jéem a naan day jéem a yeewaat dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ba dëkk bi jaar fi yënguwaat su ko defee dinañ tal leneen lu dul gouverner di artu rek di nga wax ne rek comme mbir bi dem na ba fii àtte nañ mbir bi wax nañ li ñu wax jël nañ ko ñu ne dañ koy jëm a génne réew mi pour jëm ko rawale mbokk mi li may ñaan de mooy ñu jéem a bàyyi mbir bi wàcc rek sedd comme te dem nañ ba toll fii nañ ko bàyyi noonu rek ñu xoolaat leneen moo gën li nga xamante ne mooy dossier bi di ko jéem a yeewaat xalaat boobu laa amoon rek ma ne baa ma yégee ko mbokk yi rek di xaar rek mbokk yi rek seen commentaire incha allah di ñaan yàlla gën a def jàmm ci réew mi asalaamaaleykum